sancuk Touba sëriñ bi mi ngi sanci Touba ci atum 1887 dëkk bu sell bi di Touba sëriñ bi da koo sancoon ngir gën a mën a wéetal yàlla ginnaaw bi nga xamee ni nit ñi dañoo bari fa moom ca Daaru Salaam gete ginnaaw Mbàkke giñ la waxoon léegi nga xam ne raj-raj loo ba teewoon na koo nekk ca nam ko soxlaa ba mën a def li mu bëgg ci jaamu ak yar ba mu demee Touba it loolu toppati ko fa moo waraloon mu faroon sanci Mbàkke Baari ca Jolof ku tedd ki tuubloo ay buur ak i doomi buur ci bañ ki mu defoon ci càgganuk tubaab yi ak seen politiku nasaraanal bi sëriñ bi mujjoon naa tuubloo lu sakkan ci buur ak i doomi buur ci diiwaan bi jàmm la daan digle jàmmu yàlla ak liggéey ngir mën a texe ëllëg looloo waraloon lu sakkan ci mbooloo daan bawoo fu nekk di sottiku ci kawam ñii di jébbalu ñii ngir sababu àdduna loolu lépp nag andi woon na njàqare ak jaaxle ci tubaab yi nga xam ne doonuñu woon nangu ñu dul ñoom ñuy am genn jeexital ci réew mi mbaa genn kilifteef gu àdduna gu boobawul fi ñoom sëriñ bi sababu jàpp gi ak gàddaayal gi bi nga xamee ne tubaab yi gis nañ ne moom borom Touba borom mbooloo la te mbooloo mi dañ koo gëm ñoom tubaab yi ñu jàpp ne mën na leen a yëngal bis jëme leen ci jiyaar ni ko moroomi sëriñ si defee woon ci lañ ko jàpp daal di koy tëj kaso foofee ca Ndar njëkk ñu koy yóbbu ca Gabon ci atum 1895 tubaab yi nag ngir ñu mën koo jàpp lay yi lañ andi woon dañoo wax ne ñun dey gis nañu lenn luy wane ne Ahmadou Bamba day woote jiyaar waaye ab taxawaayam ak soppaxndikoom ak yu ay taalibeem daal tey na suñu xel ñoo ngi ciy sikki sàkk